لا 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 إله إلا الله لا إله إلا الله لا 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 إله إلا الله بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على النبي الكريم سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تعالى عن شيخنا الختم الكتم أبي العباس مولانا أحمد التجاني ممد القوم وعن كافة أولاده وخلفائه ومقدميه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki jullit yi nga xam ne yéen a ngi seetaan fii ci chaîne Génération Barhama Niass ak fu ma nit di mën a seetaane ci àdduna bi yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu te di leen ziyaara te di leen dokkeel te di leen ñaanal yàlla di gërëm sunu mbokk alxaaji Gay ñi nga xam ne moom la ñu janool tey mu ñëw ci daara ji jël si ñu parce que yéene bokk ak ñun jotaay bii nga xam ne moom lañ bëgg a def ñu koy gërëm bu baax te di ko ñaanal yàlla suñu borom subhanahu wa taala tawfiq ak najaax bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Et bu loolu weesoo nag mbokk mi daf ñu laaj ci fan yi ñu nekk tey diggante fukki fan ak ñaar ci weeru muharram muy weeru tamxarit ak fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar muy 18 safar diggante dat boobu ñu di ko tuddi al ayyaamu at tijaaniya muy fanu tijaan yi wala ayyaamu cheikhina tijaani wala muy fani cheikhna ahmad tijaani. ana lan moo waral loolu buñ ko bëggee tontu nag sunu xel dina dem ci alxatmiyatu ak alkatmiya ak mawlidu cheikh ndax ñetti mbir yooyu ñoo daje ci fan yooyu. ñu ne boo demee ci biographie Cheikhna Ahmad Tijani mu ngi gane àdduna 1150 ci gàddaay ji tombeek 1737 bi mu dundee nag ba tolloog atum 1214 ci dundam nga xam ne boobu làq na 64 ans juróom benn fukki at ak ñeent loolu di tombeek 1799 yéen baal ci at boobu bi maanaam 1799 tombeek 1214 ci gàddaay gi ci la Mawlaana Cheikh Ahmad Tijaani yéege nag ci maqaama bu koy bi nga xam ne moom la ñuy tuddi alxatmiya mu ngi ko am ci guddik dimanche fukki fan ak ñaar ci weeru muharram muy weeru tamxarit 12 muharram dimanche 12 muharram 1214 tombeek 15 juin 1799. léegi nag ci guddi googu la Cheikhna Ahmad Tijaani yéeg ci maqaama bi gën a kowe ci qutbaaniya ci la mujj nekk moom Cheikhna Ahmad Tijaani di al gawsu di al fardul jaamia ba pare nekk na fardul jaamia bu ñu nee al fardul jaamia li muy tekki ci maqaamaatul wilaaya ci waxiinu suufiyanke ak seen xam-xam al fardu mooy kenn al jaamiu mooy ku boole loolu la baat bi di firi. al fardul jaamiu buñ ko waxee li muy firi ci luxa maanaam it martaba bi loolu lay wundu borom day nekk waliyu yàlla boo xam ne mbooleem li tàqalikoo ci yeneen xeeti waliyu yàlla ci ay may
ak i cër ki maqaama yàlla da koy dajale ci moom kenn li ñu séddale ñeneen ñi ku ne am ci dara loola nga am nga naw ko lool say ñooñ naw ko lool ñu boole lépp ba mu nekk benn cër ñu jox ko kenn loolu mooy alfardul jaami Seydi Ahmad Tijaani nag ci boobu dat ci la nekk alfardul jaami boo xam ne nag fardun laakal afraad melul ni fardul jaami yi nga xam ne daanañuy wéy ci jamono nga xam ne benn fardul jaami ci jamonoom mooy waajoo xam ne wali yi bokkal jamono bi muy dund lañ am lépp buñ ko boolee mooy tolloog lim am moom waaye Seydi Ahmad Tijaan nag fardul jaami'um jaami'i fardaaniyatoom ak jaami'iyatoom mooy ne ba yàlla bindee àdduna ba kera àdduna di tukki képp ku fi waliyu yàlla la yàlla may ci ay may lépp lañ boole def ko muy gennug may ñu daldi koy jox moom loolu mooy maanaam al fardul jaami'u ci Cheikh na Ahmad Tijaan moo tax bàyyi tuddee ko ne wax xaatimatul afraad nga xam ne afraad yi seen may yi li mu rëy mayu Cheikh Tidiane gi bu ñu ko jegee rek day raaf ba mel ni sax loolu musta am Cheikh na Ahmad Tidiane toogoon na ci maqaama qutbaaniya ba mu nekkee abi samghun atum 1200 ci gàddaay gi waaye nag bi mu koy am boobu 50 ans la am loolu boo demee ci rimaax Mawlana Cheikh Alhaaji Omar ibnu Saïd al Fuutiyu Taal radiyallahu anhu nettali na ko jële ko ci sëriñam Seydi Mouhamadul Ghali mu ne Cheikh radiyallahu anhu toog na ci xawsiyatu fanweeri at loolu boo ko seetloo li muy firi mooy ne bi mu amee 1200 ci gàddaay gi ci la am 50 ans bu dee mu ngi génn àdduna 1230 te mu toog ci xawsaaniyatu 30 ans kon mu ngi amee xawsiyatoom ci at boobu de fekk nag góor yàlla yi nga xam ne jaaroon na ci ñoom ci jamonoom ñuy boromi këchfu ñoom ñëpp doon nañ ko junj lii feeñ ci moom kenn ku ne am na noo waxe ak moom luy tegtale ne yaa ngi koy junj ne moom maqaama bi gën a kowe ci wilaaya moom moo ko jagoo ama rachidin nag muy 1214 ci la jote maqaama bi ay atam tolloog baatu jalaal di 64 mu jote it maqaama bi ci jabalu arafa ca makkatal mukarrama taat moomu wér na ne jëmmi zaahiram génnul faas tukkiwul faas benn yoon waaye yàlla daf koo taxañal suuf si mu seqi ñetti jéego diggante faas ak makkatal mukarram ci dem ak delsi te ba muy dem di joti maqaamu booba ak jotin wu yéeme wam ko jot foofa ca jabalu arafa ak la fa xew dafa ànd ak taalibeem Seydi El Hadji Ali Harazim Barrada ci taalib Jawahirul Maani te ñëpp xam ko dafa ànd ak moom ca tukki boobee nga xam ne bi mu ne ko gëmmal sa bët mu gëmm bëtam buñ séqee seeni jéego diggante faas ak jabalu arafa ñetti jéego lañ séqi mu ne ko xippil mu gis boppam ne ñu nga ca jabalu arafa ca Makka ba ñuy delluwaat itam noonu la Mawlana Cheikh Seydi Ahmad Tijaani def ak moom loolu boo demee ci Munyatul Murid junj na ko fa ba muy naan wa fil muharrami gada gawsan rachid xalifatan an il muhaymin il majid utiya zaaka cheikhuna bi arafa xakaahu man xaqaqahu wa arafa guddi googu ca la demee nag di yéeg ci maqaama qutbaaniyatu ba yegg ci maqaamaam bi nga xam ne mooy maqaamu alxatmiya maqaama xatmiya nag buñ ko dee wax laaj na wax ju yaatoo yaatu joo xam ne du xëj ci suñ jotaay bu gàtt bii waaye dinañ ci junj tuuti rek maqaama xatmiya nekkul ne tijaan yi rek ñoo xëy di créer baatu xatmiyatu waaye boo delluwaatee ci suufiyanke yu mag yi ni ki imam Sidi Mouhamad bun Ali at-Tirmizi borom nawaajirul usul min axbaari rasul moom ci boppam téeram am na téere bu mu bind mu ngi ko tuddee xatmul awliya
téere baa ngi nii soriwul mu ngi ci côté bii nii xatmul awliya boobu moom mu ngi bokkoon ci 3e siècle ginnaaw yonentu yàlla Muhammad xoolal kon depuis 3e siècle duñu wax ne tur wi boobu la door a feeñ de mais depuis boobu lañ commencé di bind téere ci affaire yi xatmi te Cheikh na Ahmed Tijani mu ngi bokkoon ci 12e siècle léegi xoolal kon diggante 12 ak 12 boo ci génnee 3 ñaata moo cay des 9 kon depuis 9 siècle lu njëkk Cheikh na Ahmed Tidiane di feeñ ci àdduna mu ngi wax ci maqaama xatmiya kon loolu nekkul wax ju bees yoo xam ne Tidiane rek ñoo ko sos askane ko seen sëriñ moom ndax moom mu ngi génn àdduna moom Tirmizi moomu 320 ci gàddaay te Cheikh mu ngi juddu 1150 ba tey Sidi Muhyiddin Ibnul Arabi al-Hatimi wax na ci xatmiyatu te moom mu ngi bokk ci 600 mu ngi génn àdduna 638 ci gàddaay gi téereem bu ñu wax al-Futuhatul Makkiya mooy téere bu mag bi nekk ci ginnaaw ci kaw noonu Futuhatul Makkiya boobu wax na ci lu yaatu ci ay bërëb yu wuute ci biir livre bi mais am na téere bu mu taalif spécial ci maqaam bu tuddi ko Anqaa Maghrib fi xatmil awliyaa wa shamsil maghrib junj na ci jeexitalu téere boobu di Anqaa ne dàkkentali borom maqaama bii mooy Abul Abbas maanaam wali yàlla woowu nga xam ne moom la ñuy sàkku ñëpp bëgg a xam mooy kan moom mu ngi dégg nga ñu ngi koy dàkkentale Abul Abbas te Abul Abbas képp ku tudd Ahmadu saw dàkkental lay doon muy wane ne kon moom junj na sax ne kooku Ahmadu lay tudd waaye itam Abul Abbas lañ koy dàkkentale mu dal di junjaat ne wa chanaq baatu chanaqun muy atum juddu xatmul awliya mu ne 1150 lay doon werante amut ne ñaari mandarga yooyu dëppoo nañu ak Cheikh na Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu ci lu amul benn werante ni ki noonu al imam abul mawahib Sidi Abdul Wahab bun Ahmad bun Ali al-Sha'rani muy imaamu Sha'rani mu siiw mi kooku mu ngi génn àdduna 973 wax na ci téeréem al yawaqid wal jawahir fi bayaani aqaid al akabir lu yaatu ci affaire yi xatmiya comme Seydi Abu Salim al Ayashi borom ar-Rihla al Ayashiya wax na lu yaatu ci xatmiya ci téeréem boobu la ni ki noonu Cheikh Mouhamadul Yadali ad-Daymani ci téeréem boobu ñuy wax az-Zahabul Ibriz fi tafsir kalamillahi al-aziz bi muy tafsir suratu nuur ni ki noonu boo demee ci aarif bu mag bi ñuy wax abil mawahib ash-Shadhali Sayyidi Jamaluddin Muhammad mu ngi génn àdduna 800 ci gàddaay kooku itam indi na lu yaatu ci mbiru xatmiyatu ci téere bu ñuy wax qawanin wa xikamil ishraq ila kaafati suufiyati bi jamii al afaq mais boo demee ci Cheikh Salim bun Sidi Ahmad bun Cheikhaan Baalwi mi génn àdduna 864 am na téere bu mu tuddee Shaqul Jayb fi maarifati ahli shahadati wal ghayb waxtaane na fa mbiru xatmiya boo demee ci Cheikh Murtada az-Zubaydi ci chara bim chara qaamus muy taajul arus wax na fa dara ci mbiru xatmiya boo demee ci Cheikh Fayruz Abadi al-Kabir ci téeram bu ñuy wax al-Aqaid te moom mii moo taalif téere bu ñuy wax al-Qaamus muy dictionnaire arab bi gën a mag dégg nga moog lisaanul arab moom mii moo taalif benn bi moom it bind na ci xatmiyatu ci aqaid yooyu nga xam ne moo ko taalif Cheikh Abdul Karim bun Ibrahim al-Jili wax na ko ci insaanul kaamil ni ki noonu Sidi Abdourahman bin Cheikh Abdul Qadir al-Fasi ci téere bu ñu wax Miftaahu Shifa waaye ni ki noonu Sidi Ahmad bun Ali al-Manjur al-Miknasi wax na ci ni ki noonu Sidi Abdul Ghani an-Nabulusi wax na ci waaye itam ku ñuy wax Sidi Ahmad bun Rumh az-Zubaydi wax na ci waaye boo demee itam ci Cheikh Sidil Muxtaar al-Kunti mi nga xam ne daanaka mën nañu ni moo mujj ndax moom mook Cheikh na Ahmad Tijani ñoo bokkoon benn siècle bu ñuy dund bokk benn jamono
wax na ci mbiri xatmiyatu ak kadmiya ci téere bu ñu wax at-taraif wa talaid fi manaqibil walidati wal walid doomam Cheikh Sidi Mouhamadul Khalifa al Kunti moo ko doon laaj dara ci jamono ji mu doon dund mu ne ko jamono jii kat boo gisee mu am ngëneel xaatimul awliyaa yi ci jamono jii lay dund loolu Cheikh Sidi Muxtaar al Kunti moo ko wax ci téere doomam at-taraif wa talaid fi manaqibil walidati wal walid ni ki noonu itam maqaama bii di xatmiya bëri na ay góor yàlla yoo xam ne woote woo nañu ko pour rek won la ne mbir la moo xam ne mu ñu xam la ku ko xamul rek dafa fekk na saaw ñaay dafa yaatuwut am na ñoo xam ne wooteel nañ ko seen bopp am na ñoo xam ne ñeneen lañ ko wooteel Sidi Muhyiddin Ibnul Arabi al-Haatimi nii ñuy doon waxtaane sànq moom njëkk na koo wooteel boppam ba yàgg mu daal di cay génn waaye ba mu ci génnee nag xam nga xabaar nit mën naa wax benn wax saxal dara ci boppam gannaaw gi mu dàqaat ko ña déggoon saxal ga te dégguñu dàq ga dañuy continuer ca saxal ña dégg dàq ga nag bu boobaa ñoom buñ déggee ku koy saxalal loola danañ ne ah moom kat dàqoon na ko ci boppam Seydi Muhyiddin Ibnul Arabi al-Haatimi loolu daf koo dal ci xatmiya wooteeloon na ko boppam yaakaaroon na ne moom la waaye gannaaw gi wax na lu leer ndax dafa gént ñuy tabax kaaba gi birig wurus birig xaalis ala kulli xaal ba mu des bërëbu ñaari birig ci gént gi mu nekkat ñaari birig yu mottali tabax bi mu xëyee mu wëy aw wëy wane ne mooy borom maqaama bi binaa xatama allahu al-wilaayata fantahat ñaari bayti la bi mu ko waxee nag nee na mu dégg benn haatif buy wax ak moom te ko laysa laka maa zananta wa tamannayta li ngay jortu di ko mébét moomoo ko innama huwa li waliyin fi axiri zamani laysa waliyun akramu ala allahi minhu waaye am na wali wuy ñëw ci mujjug jamono benn wali yu gënu koo tedd fa yàlla kooku moom maqaama ko mu ne wër naa ko ci xëy bu ba sonn pour ma gis ko waaye xetam sax foonu ma gannaaw gi nag la ko yàlla kashful ndax aarif billahi bu dee dafa nekk aarif te rekkiwuñ ko bés bu ñëw rek ci ay fanam mooy gën a koy bésam bi wéy ndax yàlla suñ boroom daf koy may taraqi day yéeg di gën a xam di gën a jege bi mu gënee xam gën a jege nag ci la dem ba xam xatmul awliyaa yi mu wax juróomi mandarga yoo xam ne dund naa ñaari ci anqa o mughriba fi mu ne dàkkentalu borom maqaama bi abul abbas lay doon ba noppi ne at mi muy gane àdduna chanaqun lay doon muy 1150 waaye mu tegaat yeneen ñetti mandarga ne moom de Faas lay dëkk moom itam bokk na ci ñi gën a tedd ci arab ñi aw askan te xam ngeen ne ki gën a tedd askan ci arab yi mooy yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te Cheikh na Ahmad Tidiane sëtam la boo xam ne ñaar fukki maam ak ñeent moo dox seen diggante waaye itam moom mu ne dañ koo nattoo ay diingatkat ay contrekat nga gis ne tariqa Tidiane ak Cheikh Ahmad Tidiane mi sëriñu tariqa bi waaye sax ak mbooleem koo xam ne am nga cër ci tariqa bi yàlla dina la nattoo ak ay diingatkat yoo xam ne dañ lay diingat di la noonu di la xeex ci boor bu nekk bu ko defee tariqa Tidiane diingat yi ñu koy diingat ak contre yi ñu koy contre te lépp ci tariqa bi dëppook alquran ak sunna day tegtale ne mandarga yooyee ñu waxoon ci ak feeñam ne mooy borom maqaama xatmiya dëgg la ndax képp ku koy diingat jàpp nga ne yaa ngi koy xeex mbaa yaa ngi koy yàqal waaye fekk yaa ngi koy gën a dëgëralal di ko gën a saxal téye ko moo tax borom xam-xami tariqa bi sax dañu ne at tijaaniyatu tatagazza bil inkar tariqa tijaan mu ngi dunde ci diingat li muy bañ mooy nga ne du fi amee waaw kon loolu itam leer na ci maqaama Cheikh na Ahmad Tijaani ci Seydi Muhyiddin Ibnul Arabi al-Haatimi muy loo xam ne wax juñ wax la ci Haatimi ba muy wax jooja ak bi Seydi Ahmad Tijaani radiyallahu taala anhu di gane àdduna nekk na juróomi téeméeri at ak juróom fukki at ak juróom nga xam ne loolu dëgg-dëgg diir bu sori la 5 siècle et demi yu tegal juróomi at loolu kon bari na lool loo xam ne wax na ko junju marta maqaama yi
mu mel ni mbubb la mu ñu ñaw ba pare rek te ne borom maqaama bi rek moo koy sol mu yem ci moom képp mais keneen ku dul moom bu ko solee rek da koy ëpp. léegi nag ku ñuy wax Seydi Ali Wafa di xutbu bu mag ci Misra wooteeloon na ko baayam Seydi Mouhamad Wafa ñoom it ñu am may lañ. imaamu Sha'raani nettali na seen mbir dégg nga waaye imaamu Sha'raani ba mu ko nettalee ni dañuy woote xatme yi daf koo tawil ne waaye dëgg-dëgg xatmu bi du ñoom. Seydi Mouhamad bun Souleymane al Jazuli as Simlaali ki taalif téere bi ñuy wax Dalaa'ilul Xayraat muy téere bu siiw ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mu génn àdduna 869 ci gàddaay bi moom moomu borom Dalaa'ilul Xayraat woote na maqaama bi. ni ki noonu Safiyuddin al-Qashaashi te mu siiwee dégg nga Ahmad bun Muhammad bun Yunus tam dëkkoon Madinal Munawwara génn àdduna 1071 ci gàddaay gi borom Rihlal Iyaashiya nettali na ci moom ne doon na woote xatmiya. góor ñi woote xatmiya bëri nañ Seydi Mouhamad Ousmane al-Mayraghini borom tariqa bi ñuy wax al-xatmiya muy tariqa bu tasaaroo ci Misra ak Soudan ak Éthiopie. ni ki noonu Seydi Abdullah bun Aboubacar bun Abdourahman al-Aydarous al-Habashi kooku itam waa Habash la waa Éthiopie la mais en même temps Yaman la mu doon toog kooku mu ngi génn àdduna 865 ci gàddaay gi. Seydi Moustapha bun Kamaluddin al-Bakri al-Khalwati kooku 1162 la génn àdduna kooku ku jege Cheikh Tidiane la ndax moom mooy sëriñu Cheikh Mahmoud al-Kurdi mi nga xam ne sëriñu Cheikh Ahmad Hafnawi mi nga xam ne mooy sëriñu Cheikh Mahmoud al-Kurdi mi Cheikh dajeloon. Seydi Ahmad al-Faruqi as-Sarhandi al-Hindi kooku waa Inde la moom woote woon na maqaama bi. Seydi al-Kabir bun Ahmad al-Kattani ci waa Faas la woon ci shurafa Kattani yi moom it mos naa woote maqaama xatmiya. ni ki noonu Seydi el-Haaji Ahmad bun Mas'ud al-Shawi moom it mos naa woote maqaama bi. ñii lenn lañ ci góor yàlla yi nga xam ne woote nañu maqaama xatmiya. ñële ma tuddoon ay góor yàlla lañ yoo xam ne saxal nañu ne maqaama xatmiya lu am la. kon nga gis ne xatmiya kat nekkul baat bu bees boo xam ne dañoo xëy rek ñu ne tijaan yi ñoo ko créé takkal ko seen sëriñ. li wér nag te sax mooy maqaama la boo xam ne yàlla nga ko jagleel Mawlana Cheikh Sidi Ahmed Tidiane ndax moom wér na ci mboolem ñi ko jege woon ak sahabaam yi ne moom moo xabaar bu wér xabaar boo xam ne kenn mënu koo taawil mu ne leen sayyidul wujud muy maamam yonentu yàlla muhammadin sallallahu alayhi wa sallama moo ko xabaar ci yeewu ne ko moom Cheikh na Ahmed Tijani mooy alxaatimul muhammadi moo ko wax bi nga xam ne xam nañ ko ca mbooleem laqtaab yi ak siddiqiina yi yonent bi ne ko itam maqaamaam benn maqaama nekkul ci kawam ci kaadaru wilaaya. taalibe Cheikh Tidiane bi ñuy wax Mawlana Ahmad al-Wadghiri as-Sajalmasi te mu siiwe al-Fillaali kooku bokk na ci ñi nga xam ne bi Cheikh na Ahmad Tidiane waxee loolu daf ko ñaan Cheikh dicté ko ni ko yonent bi waxe ne mooy borom xatmiya ak ngëneel yi nga xam ne moom la borom maqaama bi am na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko Cheikh na Ahmad Tidiane dicté loolu Cheikh dicté ko mu daal di koy bind moom mu daal di koy bind mu nekk benn taqyid boo xam ne Cheikh Ahmad Sukayri toxal na ci lu bëri ci kashful hijab comme ni nga xam ne Mawlana Cheikh Umarul Fuuti toxal na ci lu bëri ci Rimah moom loolu di wane ne kon Cheikh na Ahmad Tijani sax wooteelu ko boppam donte moom la waaye gannaaw ba mu amee ndigal ci maamam yonentu yàlla Muhammad yonentu xamal ko ne yow mii yaay borom maqaama bi digalal say taalibe looy xaar ca la door a jóg nag feeñal loolu waxtaane ko ba mu ko waxee itam ba ni mu génne àdduna mosta wax ne damaa juumoon wala damaa màndi woon ci leer yi taalibeem yi nga xam ne itam jëlee nañ ko ci moom amu ci kenn koo xam ne gannaaw gi am nga ci benn werante kon woote bu wér ci ne diw mii lii la bi ci Cheikh na Ahmad Tidiane am ci maqaama xatmiyatu amul benn góor yàlla bu ko am ku dul moom. maqaama xatmiya nag
firiwul ne borom moo di aaxirul awliyaa moo mujj ci wali yi firiwul loolu maanaam mooy annahu jamaa jamia ma tafarraqa fi gayrihi min al awliyaa min al maratibi wal maqaamaat mooy ne borom maqaama xatmiya dajale na mbooleem la tàqalikoo woon ci kudut moom ci wali yu yàlla yi la tàqalikoo woon ca ñoom ci ay martaba ci maqaama loolu daje na ci moom comme ni ñu ko waxee woon ca njàlbéen bi waaye ba loola amee ba pare dafa dolli nag ca kaw la ñu am ay ful yoo xam ne dañ koo ful ba mu jot martaba bi gën a kawe ci wilaaya te itam kenn du bokk ak moom ci maqaama boobu kenn ci wali yàlla yi du bokk ak moom maqaama boobu du ña jiitu du ñu mujj du koo xam ne mbiram màgg na du koo xam ne mbiram ndaw na te itam amul benn wali yu yàlla buy feeñ ci jëmmi feeñuwaay bi nga xam ne feeñ na ci moom ci biir géewu wilaayatu moom xatmul awliya lii mooy alxatmul muhammadi bi nga xam ne moom la ñuy tuddee as sirrul ilahi al azali al abadi mbootum yàlla mi nga xam ne ko jug azal la di ko jug ëbët di abul anwar wal asrar dégg nga abul xayraati wal barakaat abul fuyudaati wal futuhaat kooku mooy kan Mawlana Cheikh Seydi Ahmed bun Muhammad al-Hasani at-Tijani radiyallahu anhu wa ardaahu wa anna bihi amin pour na nga dégg loolu da ngay xam ne wilaayatu ñaari xaaji wilaaya la wilaaya gu feeñ moom la ñuy tuddee al wilaayatu sugra ak wilaaya gu nëbbu moom la ñuy tuddee al wilaayatu kubra léegi nag wilaayatu sugra moom la ñu naan al wilaaya al muhammadiya al zahir mooy wilaaya yonentu yàlla muhammad gu feeñ gi googu moom mooy wilaaya gi nga xam ne ñooñu tasrif yi ñoo ko moom maanaam képp koo xam ne day soppandiku ci zahir wilaaya googu mu ngi tàmbalee ci sayyidul wujud sallallahu alayhi wa sallam jeexe ci Seydina Hasan ibnu Ali ngir niru jim niru maama wilaayatu googu ak wilaaya la googu dafa bokk ci biir wilaaya ndax yonent bi amul genn wilaaya ay wilaaya la ràngoo yoo xam ne ñoom ay mbubb la yum sol doora nag ràmbu ngoo mbubbum nubuwatu doora ràngoo nag mbubbum risalatu moom yonentu yàlla Muhammad léegi nag ci biir wilaaya yi nga xam ne ràngoo na leen am na ci bu ñuy tuddee al wilaaya al muhammadiya zahir googu nag moom la gàlloon Seydina Aboubacar Seydina Omar Seydina Ousmane Seydina Ali ba ci Seydina Hussein léegi nag wilaayatu googu dana feeñaat ci ku ñuy wax imaamul mahdiyul muntazar ndax moom itam dafa niroog yonent bi ndax turam ak turu yonent bi ñooy niroo Muhammad lay tudd turu baayam turu baay yonent bi lay doon mooy Abdullah te itam ci ahlul bayti lay bokk képp koo xam ne bokk nga ci wilaaya googu yow yaay al wilaaya al muhammadiya al zahira ñi ci bokk nag ñëpp ku dul mahdi yu yow boo ko amee mboolem xeeti wilaaya yëpp da nga leen dajale bi nga amee wilaaya googu yeneen wilaaya ci des itam yaa ngi ko amaale wilaaya al kubra nag moom mooy al wilaaya al batina moom ci boppam dañuy tuddee al wilaaya al muhammadiya al batina wilaaya googu wilaaya yonentu yàlla muhammad la mais bu baatin la bu nëbbu la googu nag dafa séddaliku ñaari xaaj am gu ñu wax al wilaaya al muhammadiya al batina al amma wilaaya yonentu yàlla muhammad ko jug yonentu bi bu nëbbu gi nga xam ne dafa matale ak wilaaya al muhammadiya al batina al xaas wilaaya buy kojug yonentu yàlla muhammad gu nëbbu gu ñu jagle gee dafa matale gi dañ koo jagle gi nga xam ne dañ koo matale mu ngi tàmbalee ci Seydina Adama abul bashar di jeexe ci Seydina Isa ibnu Maryam ndax maam Adama itam ni mu nekke woon yonent noonu la nekke woon itam di waliyu waaye nag mu ngi feeñoon ci wilaaya al muhammadiya al batina al amma moom Adama abul bashar
wilaaya googu nag mu ngi jeexe ci yonentu yàlla Isa ibnu Maryam bés bu feeñee ci mujjug jamono nga xam ne alquran wax na ne dana wàcc deewul ba tey dana wàcc bu Isa wàccee boobu jamono du nekk ab yonentu wali yu lay doon te itam bu boobaa ci wilaaya al muhammadiya al batina al amma lay bokk te bu xasee ba faatu wilaaya googu dafay jeex dootul am borom suufiyanke yi ñu ngi layali loolu ci waxi yàlla ji muy wax ci alquran ci suratu ali imran inna mathala isa inda allahi ka mathali adam wilaaya googu ku ci bokk la tàmbalee ci aadama ba wàccu ga isa da nga doon wëli yu waaye doo am tariqa bu bees boo xam ne da nga mën a yeggale nit ci yàlla wilaaya ak ñaareel gi nag moo di al wilaya al muhammadiya al batina al xaasa googu mu ngi bàyyeekoo ci sayyidul wujud mawlaana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi jeexee ci ki nga xam ne mooy xatmul muhammadi al akbar kooku mooy dégg nga Seydina Ahmed Tijani radiyallahu anhu loolu itam mu ngi junju saani isnayni id huma fi lgaar is yaqulu li saahibihi la tahzan inna allaha maana laaya jooju ci suratu tawba da nga gis ne mu ngay junju dégg nga wilaaya gi bàyyikoo ci yonentu yàlla Muhammad di day tamit ci Cheikh na Ahmad Tijani mi nga xam ne mooy alxatmul muhammad yi ndax boo xoolee ci biir laaya ji am na ci baat boo xam ne boo ko xisaabee moo lay jox turu yonentu bi ak turu Cheikh na Ahmad Tijani képp koo xam ne nag am nga bile wilaaya la tàmbalee ci yonentu bi ba ci feeñuk Cheikh na Ahmad Tijani ñooñu ñooy ñi am alxatmu fil qutbaniyati ku dugg ci wilaaya gi rek yow li nga am mu ngi tudd alxatmu fil qutbaniyati bu boobaa boo amee alxatmu fil qutbaniya ku ko am da nga am tariqa bu bees bu yeggale nit ñi ci yàlla ku ci sóobu rek yegg ñoom wali yooyu nag mi ngi feeñ li tàmbalee ci jamono yonent bi ba feeñu xatmul akbar wali yu mag yooyu nga xam ne dañu am tariqa yu bees waaye xatmu bu mag bii nga xam ne mooy alxatmul muhammadi al akbar bokkul ak xatmul qutbaniya alxatmu fi qutbaniya imaamu Shaaraani dafa ne téeméeri at yu nekk kenn nit ci góor yàlla yi moo ciy yegg waaye nag alxatmul muhammadi moom bi ñu bindee aadama ba kere bufte ga di wal ci jamono jooju yëpp benn wali yu rek moo ciy doon alxatmul muhammadi al akbar te kooku mooy Cheikh na Ahmad Tijani radiyallahu taala anhu la